Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalamualaikum benen yoon ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaar yéen ñiy seetaan Sangam TV officiel moomeelu askan bi. Sangam TV officiel nag tey dafa ñëwoon assister réunion bi nga xam ne moom la ñuy amal chaque 3 mois yi nekk muy réunion association pour le développement de Sangam Thiamène ñu ko doon amalee fii ci Pikine kër Alaaji Ousmane Touré. ñu bëgg a ñëw ak yéen ci rubrique jumaa ji ci li nga xamante ne mooy tolluwaayu liggéey bi ñu war ci dalal jëwrinu jumaa ji ñu koy wax Baye Fall jumaa ji ba léegi bi ñu neexee wala ñu ne ñaari Baye Fall yi nga xam ne tey ñoom ñoo nekk ci jumaa ji di ko laajal muy Babacar Touré ak Mouhamadou Bamba Thiam tey nag ñu bëgg a dalal Mouhamadou Bamba Thiam laaj ko ci li nga xamante ne moom moo ñeel jumaa yi Sangam ci sànce yi Mouhamadou Bamba Thiam Sangam fii mu ngi lay nuyu bu baax di la siyaare. waaw yaa Oustaz Mohamed Touré ñu ngi lay fay di nuyu Sangam TV di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu di leen gërëm ci teewaay bi nga xam ne teew ngeen fii ci turu association Sangam Thiamène tombé tey le 15 décembre ñu ngi doon defee fii ci Pikine kër Baye Alaaji Ousmane di gërëm Baye Alaaji Ousmane ci taxawaay bi ak ci li nga xam ne mooy gunge ci liggéey bi di ñaan yàlla yokk fanam ak wéram yokk ma xamam bu baax a baax di ko ñaanal njaboot gi yëpp di wax ne ñu ngi leen di dalal di leen gërëm bu baax seen taxawaay ndax Sangam TV di wax ci jumaa yi Sangam Thiamène loolu moom lu war la lu yell la tolluwaay jumaa ji nag comme ni nga ko xamee ñun ñëpp rek lañ nekkoon daaw ci lañ nekk ren mooy lañ nekkoon ci at yi yëpp di cotiser pour dañu commencé jumaa ji yàlla dogal na commencé nañ daaw ci le 2 février yàlla dogal na arrêté nañ bi yàlla ji di taw ku nekk xam ne ne Saalum buy taw daanaka liggéeykat bi du mën a liggéey ndax taw bi day bëri ñaareel ba tamit ñi nga xam ne ñi ngay lay xaalis day fekk jamono yooyu nekk ci yeneen yitte te yitte yu bëri lool moo taxoon ñu arrêté sànc bi ne dañuy bàyyi ba nawet bu wàcc incha allah ñu doog a commencé liggéey bi fas yéene nii nag comme nañ ko defee woon daaw biñu màggalee ba jëlasi rek ñu commencé liggéey bi loolu nag la koy waral mooy xaalis bi nga xam ne nii moom la ñuy dajale yàlla dogal mu dajee ndax liggéey ku nekk xam ne xaalis ko def rawatina sànc rawatina jumaa kon ñu ngi woo képp koo xam ne nii yaa ngi dëkk ci dëkk bi ak ku dëkkul ci dëkk bi koo xam ne mën nga jàpp ci jumaa ji nga jàpp lañu si bu baax a baax jàpp bi nag leen rek la mooy diggante ciment suuf ak fer ndax loolu mooy liggéey jumaa ndax ci lañ toll àgguñ ci finition àgguñ ci leen ñi nga àgg ci jamono yi li nga xam ne mooy coulage bi wala defar nen yi wala defar li nga xam ne mooy soorool yi war a continuer li nga xam ne mooy liggéey bi ba soorool yi taxaw ñu doog a jublu ci finition yi kon daal ñu ngi waat ñëpp biir réew ak bitim réew ak képp kuy dégg suñu kàddu rek ci jumaa yi Sangam Thiamène fas yéene nañ daal incha allah nañ ko defee daaw bu ñu màggalee ba noppi rek jub ci liggéey bi te loolu la koy def na mooy xaalis kon nag ñu ngi waat ñëpp ci cotisation yi rawatina ñi nga xam ne ñoo dëkkee ci dëkk bi bu kenn xeeb li nga yor ku nekk la nga mën na nga ko def wax dëgg yàlla ñu ngi leen ci séentu bu baax di leen ci yaakaar bu baax di ci yaakaar yàlla ki nga xam ne nag mooy borom yëfi bu jàppale ñu si bu baax a baax a baax waaye nag ndimbal lañ ci fekk lu xol borom waa dëkk bi ñu ngi leen di xaar bu baax a baax surtout ndaw ñi ñu góorgóorlu ci bu baax a baax ñi bañ a dégg di nangam ku dégg rek na nga wuy si ndax li ñuy woote ñun ñoo ko bokk ndax dëkk bi nag suñu dëkkal bisimilah. waaw ginnaaw loolu mun nañu xam maanaam liggéey bi yan finition moo des raase na kuule nañ ko wala lan moo des finition kese moo des wala ay karo wala lan ak lan. waaw actuellement fi ñu toll mooy liggéey bi raase na bañ kuule ko biñ kuulee ba noppi yàlla dafa dogal nen ñi nga xam ne moo nekk jumaa ji ko xam ne jumaa dafa bëri ay nen rawatina jumaa ji plan bi nga def nen dafa bëri léegi ci nen toll soorool yi commencé nañ ko ñaar yi nga xam ne mooy nekk ci gannaaw commencé nañ ko benn bi yëgati nañ benn trimo mu des ay trimo waaye ñaari ci kanam génnagul beneen bi ci gannaaw génnagul waaye fi ñu toll daal mooy kuule nañ ba noppi mu des nen yi ak soorool yi biñu defaree nen yi ak soorool yi ndax 4 soorool lay doon biñu defaree nen yi ba noppi defee soorool yi doo ko jubbi ci raax bi doo ko jubbi ci finition yi foofu daal la liggéey bi toll incha allah foofu liggéey bi toll fi mu toll nii ndaxte li ci ëpp mooy la chantier fu mu gën a métti la toll léegi mooy finition ak liggéey kaw du gaaw te day aju technique te day lay xaalis yu bëri ndaxte lépp da nga ko war a def ak assurance liggéey suuf moom mën ngaa naxante mais liggéey kaw ma amul naxante lépp da nga ko def ak assurance ak liggéey bu wér ak liggéey bu way pour nga li nga bëgg nga mën ko am incha allah kon daal foofu la jumaa ji toll fi mu toll nii ku fa dem li nga ko gis bu soo yàlla léegi yéenay xaar maçon bi wala maçon bi moo leen di xaar wala waa Sangam waa association bi ñoom ñooy xaar li ñu yoroon ci maanaam li ñu war a def ci li liggéey jumaa ji dafa jeex wala jeexul lan moo waral arrêté bi daal ñaar amul na nawet bi ci la bokk waaye li ci cause bi gën a rëy moo doon xaalis bi jeex ndaxte jamono bi ñuy dugg nawet bi maçon bi doon na liggéey bi ne ba benn instant ñu ne ko arrêté ndax lan dem na bay laaj ay bagages yoo xam ne xaalis a ko war a jënd xaalis nekku fi ñu comme que xaalis nekku fi te nawet neexul deret da ngay arrêté ba nawet wàcc nga ñëw actuellement fi mu toll nii maçon bi moo ñuy xaar waaye ñun li ñuy xaar mooy am xaalis pour commencer léegi nag ñun dañ am benn objectif mooy lan daaw bañ màggalee ba ci ëllëg nañ commencé gis nañ ne loolu jig nañ ne gis nañ ne loolu tamit
ànd nag méngoo naa liggéey bi ndax balaa ñuy màggal day fekk nit ñi pare ci àll bi nga xam ne liggéey bi ña fa nekk ci dëkk bi dañ ko mën a contrôler ñen si dëkk ba tamit yàlla dana dogal ñi mën a am luñ ci dugal seen ñaq ndax nawet bi wàcc na jaay nañ seen gerte jaay nañ seen dugub ñu ngi si profité sax di ñaan yàlla suñu borom gerte gi nga xam ne mi ngi tagga tembe yàlla suñu borom def si xel bi dañ ko jaay ndax ñi ngi dégg ne ñi ngi bëgg a jaay gerte mu tëleen te biñu jaayul gerte rek yëfi du sotti ndax ñun rek mën nañ ko def dañ koy ànd ak ñoom ndax daaw ñoom def nañ ci lu am solo ndax dëkk bi ci boppam jëmmi dëkk bi ko ne xaalis bi bëri dugal ci jumaa ji ñenn ñu bëri jël seen alal def seen jaay def ci jumaa ji ñenn ñu bëri daañ togg añ yu baax di indi liggéeykat yi ñuy liggéey ñenn ñu bëri daañ yëkkati seen dërëm ak seen ñaar dërëm ci def loolu nag la tax ñu mën ko mooy seen gerte yi ñu am la ñuy jaay ren naam gerte lan bëriwut waaye gëm nañu lu mu tuuti ñoom biñu amoon fi ñu ko jaayee dañ ci dugal seen ñaq ndax ñoom li ñu gëm rek mooy li ñu def yàlla tax ñu koy def mu bëri dañ ko ci def mu tuuti dañ ko ci def kon loola mooy li nga xam ne mooy gàllankoor bi nga xam ne nii am na ci dëkk ba waaye fii ci nga xam ne moom lañ nekk li ñu am ci gàllankoor mooy xool nit ñi ñu bëri diñ ñëw loolu mooy suñu gàllankoor ndax bi ñuy cotiser jàpp nañ ne bu ñu waroon a am 100% actuellement mën nañu am 50% loolu nag xamuñu dëgg-dëgg cause bi ndax lépp li ñu xam ak lépp li ñu mën ñu ngi koy def pour woote pour nit ñi ñëw waaye daal li nga xam ne moo tax actuellement commencé guñ mooy xaalis bi fi nekk moo bëreegul ñaareel ba date bi ñu bëgg a commencé dëgg-dëgg egguñ ci moo tax na ñi soññu ñëpp balaa ñàkk ci date booba mooy février bi incha allah ñu fexe cotisation yëpp ñëw jaayante yi ñëw bu ko defee tamit ñaan yàlla diggante bi situation bi am ci Saloum muy wàllu gerte gi situation bi yàlla saafara ko ba nga xam ne ñoom dañu mën a jaay seen gerte ñoom te am nañ dajale ñu boole ñaari dajale yooyu mën a commencé liggéey waaye bëgg nañ daal suñuy xayma ak suñuy bëgg-bëgg ak li nga xam ne mooy suñu mébét mooy bu ñu màggalee ci ëllëg rek ñu defoon daaw màggal ci ëllëg rek xëy na commencé liggéey bi loolu lañ bëgg te loolu lañ fas yéene loolu nag lay tax ñu koy man mooy il faut xaalis bi bëri ndax sànc moom boo ko arrêté ba ngay commencé at dafay laajal lu bari day mel da ngay dara commencé at rawatina sànc bi toll ni jumaa ji kon bëgg nañ bu ñu jógaatee rek attaqué Sorol yi balaa ñuy wax weer wala ñaari weer Sorol yi pare ñu jóge si biir son incha allah waaw ndax am nañu leen ciy woo ci liggéey boobu waaye defal yàlla yi nga xam ne tey ñoom am nañ seen alal bëgg koo def si yoonu yàlla ndax yeneen leen di woo ak ñi nga xam ne tey ñoo dëkk ci dëkk ba te nekk extérieur maanaam nekk bitim réew ndax ñoom tamit yeneen leen di xaar wala yeneen leen di woo ci liggéey jumaa ji waaw woote bi moom mën naa wax ne ñu ngi koy def ci ñi dëkk yi dëkk bi génn ci biti ndax ku nekk xam ne jamono yi ñu nekk ay groupe moo am ay groupe whatsapp ak whatsapp ñi nga xam ne yàlla dogal na bokk nañ ci groupe whatsapp bi ñi nga xamante ni yàlla dogal na am nañ seen whatsapp ñun personnellement dañ leen di woo di waxtaan ak ñoom ci doon ñoom tamit nag am na ñu ciy def seen ñaq am na nag ñu ñëwul waaye am na ñuy ñëw di ci def kéem kattan li ñuy def nag doonte bari na waaye ñu ngi leen di wax ñu dolli ndaxte euro du CFA ñu ngi leen di wax ñu dolli bu baax a baax a baax bonwante yi nga xam ne nag ñoo nekk ci yeneen dëkk yi wala ci yeneen gox yi loolu moom defaguñ ko loolu la ñun proposé nañ ko ay yoon comme que ñun suñu seen Baay Faal leen duñu bokkuñ ci kilifa yi jiitu yëf yi dañ bokk ci ñi leen di jàppale ci liggéey bi liñ man rek mooy soññi waaye loolu tamit ci soññaat ñu dem woo seeti bonne volonté yi wan leen projet bi wan leen li nga xam ne moom lañ bëgg muy jumaay Thiamène Sangap loolu moom ñu ngi koy xaar ci kilifa yi ñun biñ ñu ko digalee sax ñu def ko waaye nag comme que amuñ ci ndigal yu bëri duñ ko mën a def waaye daal ñi nga xam ne bokk nañ ci dëkk bi nekk extérieur nekk bitim réew ñi ci bokk ci groupe bi ñu ngi wax ak ñoom ñi nga xam ne am nañ seen numéro personnel yoo nga woo di wax ak ñoom am na ñuy ñëw nag am na ñuy ñëwul ñii ñëw ñu ngi leen di wax ne ñi ngi ñëw li ñuy ñëw am na solo waaye ñu ngi leen laaj ñu dolli ndaxte dolli bi dana ci am solo trop rawatina nag ñi nga xam ne ñoo dëkkee dëkk bi nekk ci régions yi nañ ko bañ a bàyyi waa Dakar yi kese ndax yëfi du waa Dakar kese ñun ñëpp ñoo ko bokk ñi nekk ci régions yi nañ xam ne Thiamène Sangap ñun ñëpp ñoo ko bokk dëkk ñii dañ jaar Dakar ñii jaar Ndar ñii jaar fii ñii jaar fii ñii jaar fii ñii jaar fii ñii dem ba bitim réew ku nekk nag fa nga nekk la nga fa nekkee mooy liggéey yóbbu sa kër waaye nag kër gi yaa ko moom mooy dëkk bi ñoo ko bokk jumaa ji ñoo ko bokk bu kenn wax ne jumaa ji Sangap la wala Thiamène la jumaay Sangap Thiamène lañ wax tey jumaa ji taar bu mu mënta am ku fa romb dana am seen jumaa ji dëkk bi macha Allah rafet na waaye rafet na googa sag la ci ñun mais li nga xam ne yàlla moo ñu koy fayal man gëm naa ne jumaa ji nam war a mel bu ko menee diggante Thiamène Sangap kenn du fa jàmbate dara ndax yàlla mën nañu saafaraal lépp li ñu leen jàmbat ndax néegu yàlla bi ñu ko defee nam war a mel yaakaar naa loolu ñun ñëpp seet nañ ci boo demee Tiwaawan néegu yàlla ba nam men ku nekk xam na ne feeñ si dëkk ba boo demee Touba néegu yàlla ba nam men feeñ si dëkk ba ndax ku la ëppale ngëm-ngëm ku la ëpp lu may jëf si yàlla rek yàlla moom la gën a dimbale ndax yàlla moom dëgg la ñun ñëpp la fi nekkal mais ki koy geesu mu geesu la kon nañ xam ne liggéey bi du liggéey bi Modou Bamba Thiam du liggéey sëñ Fallou du liggéey Baye Alaaji Ousmane Touré du liggéey Alaaji Ousmane Khady nañ xam ne liggéeyu yàlla suñu borom la nekk suñu dëkk bii di dëkk bi Thiamène Sangap bu àggee nam war a àggee suñu sag la waaye yàlla danañ ci fay gu wër fay gu rëy mu ngi ciy xaar kon loolu taxawul néegi yàlla fay am ci digle ñi xam nañ ko ndax dañ ne pitax rek tàkkam pitax lu toll ni tàkkam pitax rek ku ko tabaxal yàlla ci ëdduna rek yàlla fay nañ jënde ci àjjana kon yaakaar naa lu toll ni jumaay Thiamène Sangap ku ci taxaw ba mu mel nam war a mel te fay kenn xamuñ toll kon ñu ngi ciy woo ñëpp ci lépp nag ku nekk la nga mën rek ndax am na ñoo xam ne ni mën nañu wax
mu sotti am na ñoo xam ne mën nañu jëf mu sotti waaye ku nekk fa nga mënee boo fa defee rek bi ñu ànd doole rek dina wax incha allah ñi nga xam ne mën comprendre mooy ñi nga xam ne nekkuñ ci dëkk ba ndax waa dëkk ba ñoom la leen war ñu ngi ko def ndax ñoom ñu bëri ñu ngi yëgati seen xaalis di joxe bi ñu wootee liggéey bi ndax gis nañ courage bi nga xëy di kule waa dëkk ba ñëpp a génn góor jigéen góor ñi mën a peel téye peel ñi mën a téye bërët jigéen ñi nga xam ne ndox la mën a indi tànk ndox de kon ba ci dëkk yi ñuy wër muy sanc Amdullah Pakala sanc Sangam yooyu ñëpp ñu ngi ko def nag lan ndax am nañ seen i jumaa am nañ seen jàkk waaye dañ ne lii liggéey yàlla lañu def liggéey comme que jege nañu suñu dëkkandoo nag ñi ngi defal jumaa nañ dem jàpp ci liggéey yàlla kon nañ xam ne liggéey bi du liggéey kenn bu réussir ñun ñëpp la réussiral waaye nag damay wax rek dana àgg de incha allah ku ci ñëw dana àgg ku ci ñëw dana àgg léegi nag la taa ngay xaar di déglu ba ma àgg nag ngay am gàcce toog ci gannaaw ñi fi ñu ne jumaa ji nga xoo ko sa ndong xam ne lii bañ koy def mënoon naa ko defuma ko loolu gàcce googu nit ñëpp war nañ ko moytu te nag ñi yor kay yi ñi ngi bind tur yi xam nañ tur yi ñëw ak ñëw de xam nañ leen xàmme nañ leen wax ji bëri na loolu nag waaye ñun ñii ñëw ak ñi nga xam ne jumaa ji ñor na leen xam nañ leen ñi nga xam ne ñu ngi jéem xam nañ leen ak ñi nga xam ne jéemuñ dara xàmme nañ leen bu baax a baax ndax kay ñun ñu ko yor depuis 2017 ba léegi ñu yor kay di bind am na ñoo xam ne mosuñu tardé am na ñoo xam ne saa yéen tardé rek ngànt mën téye am na ñoo xam ne nag mosuñu ñëw te gëm nañ ne ngàntewu leen li leen téye mooy sàggan boobu nañ bëgg ñëpp génn ci ñu ñëw ànd bokk liggéey bi nga xam ne mooy suñu dëkk rawatina suñu jumaa ji incha allah rabbi waaw ginnaaw loolu bi ñu jógee ci tuuru tey bi ndax jàppaan nañ beneen tuur wala déet ak tuuru tey bi ndax am nga ci lu la satisfaire maanaam nit ñi ñëw nañ wuyu si nañ bu baax wala waaw tuuru tey bi de wax dëgg yàlla nit ñi ñëw nañ mais mënoon nañu gën a ñëw dañ ko comprendre na ci benn côté ndax jamono ba xat ak liggéey bi fu mu toll ci ñenn ñi yóbbante nañ baax na naam waaye nag boo yóbbante sa morom yóbbante kan moo koy dajale boo yóbbante sa morom yóbbante mbooloo ma kan moo fay teew kon nag nañ xam ne benn dimanche benn ngoon nga bàyyi ko dem taxawu loolu wax dëgg yàlla di yomb na lool loolu moom maa ngi ciy ñaax ñëpp tuur bi am na nit mais moo naa gën a bëri nit loolu moom xaalis bi am na moo naa gën a bëri xaalis ñaareel ba bii ñëw ni jàppaat nañ ko le 16 incha allah février foofu ci kër aja xari fi nga xam ne mooy Cambérène 2 loolu tamit li tax ñu def ko mënoon naa romb foofu waaye koor gi mooy waaj ñëw te liggéey bi gëm nañ ne wala bëgg nañ mu commencé février léegi nag bu commencé day gën a soxlaal xaalis te gis nañ ne boo jógee fii da ngay soññ ne dañ leen yónnee ñu bëri yónnee bi daa mel ni sawruñ ci ñu bëri dañuy bàyyi ba ñëw joxe moo tax ñu bëgg tuur yi di jegee ndax xaalis bi ne mën a bëri ndax saa yoo defee tuur moom lu mu gàtt gàtt di nga am ab som boo deful tuur nag di nga wax ci groupe bi ba soññ ñenn ñi mel ni man di la dégg mel ni ku la déggul waaye loolu moo tax ñu def tuur bi février balaa koor gee ñëw bu ko defee fekk boo jamono yi ñu nekk ci liggéey bi bu ko defee liggéey bi moom saa yi nekk ci digg bi chaque jour day soxla xaalis bu ko defee balaa février ñu commencé liggéey bi xam ñaata moo fi nekk bu ko defee bi ñu dajee ci le 16 ba danañ amoon nañ fi temps commencé seen liggéey bi fii lañ toll tey bi ñu amaatee temps dañ ko yónnee liggéey bi toll fii bu ko defee bi ñu ba korate ba noppi fekk liggéey bi dem ni nga ko bëggee ñu dellu wooteaat dajee balaa Tabaski bi ñu dajee ba noppi xam ñaata moo fi nekk incha allah xam fi ñu toll ñu del la xal waajalaat bu Tabaski bi kon diggante fii Tabaski am nañ fi ñaari tour boo ko dem Tabaski tombeeg nawet bi waay dugg balaa boo yàlla nañ dem ba naan nañ ko sanc sax ndax yàlla mën na ko balaa boo yàlla nañ dem ba koy sanc ndax yàlla mën na ko ndax diggante bi yàlla mën na ci indi xéwal gu bëri jumaa ji pare ñu finition ko balaa Tabaski ñu sanc fa nawet fan julli loolu moom yàlla mën na ko yan na ko yàlla def ndax loolu mooy si njëriñ incha allah rabbi waaw jërëjëf Mouhamadou Bamba Thiam Baye Fall jumaa ji di la nuyu bu baax di la ziar di la ñaanal jàmm di wax ne jërëjëf macha allah am na solo bu baax a baax a baax yaag sa doomu ndey Babacar Touré yéen ñaar yéenay Baye Fall jumaa ji tabarakallahu kàddu yi am na solo bu baax kon nag gars yi dégg ngeen ko ndaje nag lu koy jëmmal wala lu koy jëmale kanam mooy teew ak teewal waaye yaakaar naa kenn ku nekk bu toogoon sa kër ne damay yónnee rek boo ñëwee dafa fekk kenn wala kenn du la jëlal sa xaalis kon fa tabaarakallaahu nañ ci góorgóorlu bu baax a baax comme ni nga ko waxee hadis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ne tabax nga si jumaa lu toll ni gàmmu pitax yàlla sunu borom subhaanahu wa taala dina tabaxal kër sa aljana kon fa tabaarakallaahu xeebuñ kenn ñu ngi woo ñëpp di woo ñëpp képp koo xam ne nii am nga dara rek te mën a defal yàlla rek ñu ngi lay woo ci liggéeyu jumaa Sangab Thiamène waaw ñu ngi jaajëfal sunu caméraman Birane Touré ak équipe Sangab TV yëpp di nuyu directeur Ban Jéngu Maan di nuyu alhaaji Ousmane Touré sunu sëriñ di ko ziyaara di ko ndokkeel di ko mastawu ndax kenn ku ne xam ne boo wootee jotaay bi yàgg na te moom amul temps mayut ko waaye fa tabaarakallaahu ak yëg-yëgam ak yëg doomu aadama yi ak bëgg lu baaxam ak jàppale ay ndawam jàppale ay rakam jàppale ay jarbaatam jaral na ko mu toog fii ba buñ fi doon nekk fii ba minuit day toog ak ñun fa tabaarakallaahu ñu ngi koy mastawu bu baax di ko jaajëfal di wax ne yàlla nañ fekkee yeneen tuur salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.